mbolom yi khalifa bi cheikh seyd mohammedul mansour ci ne assalamu alaykum xamna tay ne xamna tay sunu kaddu du ci bari sunu kaddu du ci bari kaddu cant rek la nak kaddu cant rek la nak cant ak ndokel cant ak ndokel yeen yegal ni ñaan yi ngi ñu doon ñaanal yeb yeksi na tabarakallah di len yegal ni ñaan yi ngeen ñu doon ñaanal yeb yeksi na fa tabarakallah di len ndokel ci bisu mag bi di len ndokel ci bis bu mag bi dafa am lu ministre wax Ousmane Ngom ne dafa am lu monsieur le ministre d'état Ousmane Ngom wax xel du dal day daj xel du dal day daj té nak né té nak xawma kañ la nek foré xawma kañ la nek foré ba bayit bi dalal sunu xel ba bayit bi dalal sunu xel dajal ko mu tudd ko ci discoursam mu tudd ko ci discoursam kon na ñepp xamni kon na ñepp xamni kep ko xamni kep ko xamni muhammad la taxajuk muhammad la taxajuk ci ndigal sheikh haji malik njabotam ci ndigal sheikh al haji malik ak njabotam sa aajo fajuna sa aajo fajuna moy bayit bi moy bayit bi wa mawliduhu bihi sharafun wa khairun fa fi ta'zimi in jahu sujuni wa mawliduhu bihi sharafun wa khairun fa fi ta'zimi in jahu sujuni judduk muhammad ne judduk muhammad teranga teranga la tedd nga la saji malik neena Cheikh Seyd El Hadji Malik nena fa in jahu sujuni fa in jahu sujuni fajuk ajo aduna al-akhirah fajuk ajo aduna al-akhirah fi ta'zim ni ci magal muhammad sallallahu alayhi wasallam fi ta'zimi mu ngi ci magal muhammad sallallahu alayhi wasallam ni occasion rek ne no occasion rek ndax muhammad kuko magal yalla magal na kuko magalu yalla magal na ndax muhammad kuko magal yalla magal nako kuko magalul yalla magal nako kuko teral yalla teral nako kuko teralul yalla teral nako kuko teral yalla teral nako kuko teralul yalla teral nako alam nashrah laka sadraka alam nashrah laka sadraka wada'na anka wizraka ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك كن لا اله الا الله كن لا اله الا الله كن هو محمد رسول الله كن هو محمد رسول الله يالا نجيل سيف سخلوما يالا نجيل سيف سخلوما لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله محمد رسول الله كون كوكو دوينا ماغال ني كون كوكو دوينا ماغال تيرانغا يتام teranga itam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi yusalluna ala an-nabi inna allaha wa malaikatahu wa malaikatuhu yusalluna ala an-nabi yusalluna ala an-nabi kon ya ayyuhalladhina amanu kon nak ya ayyuhalladhina amanu way sallu alayhi way sallu alayhi way wa sallimu taslima kom yalla nak ang malaakami julli nañ ci muhammad julli nañ ci muhammad teral ko magal ko teral ko magal ko ñun ñi nga xamni motax ñu bindunu ñun ñi nga xamni motax ñu bindunu wax deug yalla mo wax deug yalla fay borba moy ñu yëngal ci walam lu ñu yëngal ci walam nga ni ci xew nga ni ci xew te xamni budul won muhammad xey xew kay xew budul won muhammad doni xew ci xew kon fa tabarakallah ne kon fa tabarakallah sant dong lay def tay ndax dama febar fa tabarakallah yeen ñepp ngeen and di nu ñaanal banu aksi fi kon ñi ngi leen di sant ci walu gogule kon nu ngi leen di sant ci walu gog di sant itam président ci lima yoni won Abdulaziz ci yon lima yoni won Abdulaziz ak rakam Serigne Babacar ci Mansour ci mbirum gamu bi
ci mbirum gam gi fa tabarakallahu lepp yewen lepp yewen nan ko beugé nan ko beugé il faut nous sante nak il faut nous sante nak man lam yashkuri nas man lam yashkuri nas lam yashkuri allah lam yashkuri allah in shakartum la azidannakum la in shakartum la azidannakum gudina way par force ma fajj ko gudina waye par force nak ma tok ko amu yalla am war amugi yalla war ñaka amu yalla jombna ñaka amugi yalla jombna dom adama amam warul ñaka amam jombul dom adama amam warul ñaka amam jombul dañ ko bind ci jaiz dañ ko bind ci jaiz wa jaizan ma qabila al amrayn sim wa jaizan ma qabila al amrayn sim lid darari wa nadari kullul qusim lid darari wa nadari kullul qusim wujubud darari wujubud darari jawazud darari jawazud darari jawazun nadari jawazun nadari istihadud darari istihalud darari istihadun nadari istihadud nadari ana lam akun summa kuntu kullu man lam yakun fa kullu man lam yakun makana summa kana wa hadith fa huwa hadith wa kullu hadith wa huwa hadith wa kullu hadith هو محدث أين محدثك أين محدثك تبارك وتعالى تبارك وتعالى كلا أمام ور وكلا أمام ور كن بو بيندي جامم سي مباخم ني كون بو بيندي جامم سي مباخم موم يالا موم يالا ديف كوب يوننت ديف كوب يوننت نتوكو نتوكو مون لوكو نتوبا مون لوكو نتوبا بنا فول بتي كوديكو گرم ba nopi walbatiku diko geureum ni amal abdu innahu awabun ni ni'mal abdu innahu awabun ni ma baxna al abdu jamba ni ma baxna al abdu jamba ni asma mahsusma ni hadaf mahsusma kana ayyuba lumako duma duma lumako duma duma lumako natu natu lumako natu natu mudel fi ci man rek mudel fi ci man rek ndegam yalla mana sante jam ndegam yalla mana sante jam way jam moroma duma ta wax way jam ak moroma duma ta wax kon nak bo deme ngani president kon monsieur le ministre bo deme ngani president serigne abdou serigne abdou ak rakam rendre nañu ma compte rendre nañu ma compte ci ñu bëggoon yépp def nañ ko li ñu bëggoon yépp def nañu ko té kat ñett rek mëna xass ci gam du am té kat ñett rek mëna xass ci gam du am gam gu du neex gam gu du neex ñett ko mëna xass muy dëgg ñett ko mëna xass muy dëgg